quatrième levier bi mooy la réduction du train de vie de l'État réew moo xam ne les pouvoirs publics ministre boo gis mu ngi yor ñetti 4x4 këram ñaari limousine ñaari berline yoo xam ne xaj bi ne ci kër gi sax suñ ko yóbbu ci vétérinaire dafa am auto ak chauffeur la ñuy yàq ci état yi mun leen ko imaginer. J'ai été haut fonctionnaire li ñuy yàq ci matériel ci état ko ñu Ndakaaru boo doxantu di fa gis ay auto AD yi ñu fa sànni léeg-léeg benn pièce bu ndaw moo ci yàqu ñu sànni ko foofu jënd beneen bu bees jox waajo muy gundaandaat ñaari weer ñetti weer yu ne ñu changer matériel de bureau parce que li tax ñu koy def mooy marché public yi moo leen di permettre ñu dund am ay milliards parce que surfacturation yi ciy def bind naa ci sama livre bi ne rien que suñu agiré ci marché public yi ak surfacturation yi train boo xam ne war woon jaar sax 500 milliards ñu yóbbu ko 1400 milliards loolu rek suñ ci agiroon démontré naa ni suñu jëlee leen norme de l'ONU ak études yi ñu def nee nañ ci pays développés yi am na 11% de surfacturation sur les marchés publics kon ñun suñu réew yi xam nga ni war naa ëpp 30%. soo jëloon 11% sax daal koy jël ci volume marché public yi passé c'est quasiment plus de 350 milliards yoo mën a économiser at bu ne mais loolu ñaata la mën a tabax ci ay classes abri provisoire yëpp mënoon nañ ko génne fii rien que en faisant ces actions là levier boobu levier bu am solo la. buñ ñu wooloo ba dénk ñu réew mi dinañu voter assemblée nationale li ñuy wax budget culte. mooy ni paj nekkee farata ci réew mi njàng mi ne ko dund gi ne ko tali yi ñépp loolu doon ay soxla noonu la diine nekkee soxla ci sénégalais yi kon suñuy voté budget ne lii pour njàng mi la lii pour mbay mi la lii pour napp gi la noonu la ñu war a mën a voté budget ne lii nag dañoo bëgg mu dellu ci diine gi dafa jot nag ñu am ay hommes politiques yoo xam ne dañuy reconnaître ni ñun ay nitu diine lañu kon li Sénégalais di joxe ci seen alal mu dem ci budget bi war nañ cee mën a comp as tuut delloo ko ci diine gi ñaareel gi ñu ne dinañ taxawal ab kuréel goo xam ne comme ñun nee nañu Assemblée nationale au conseil des collectivités locales ak conseil économique social loolu lépp dañ ko fi dindi ndax amu fi benn njëriñ lu dul séddoo alalu réew mi waaye gannaaw buñ ko fi jëlee am nañu yéene teg fi benn kuréel boo xam ne organe consultatif la lépp luy kilifa diine ak kilifa aada mun fa yónnee seen ndaw bu ñu amee lu ñuy lijjanti ci réew mi ñu def document yi ne leen lii de lañu bëgg a def ci réew mi lan moo ci seen xalaat ñu jox ñu seen xalaat bu boobaa boole nañ leen laajtee nu réew mi waaye dañu toog ba réew mi bëgg a tàkk nga daw ne leen ñëw leen def sapeur pompier. lii Boubacar Camara wax léegi dafa def rek benn ébauche bu ndaw ñu ne nag ci levier de financement yéen ñëpp xam ngeen ni état dafa am lu muy doxee état dafa am lu muy soxla di ko jël loolu mooy les ressources de l'état ngeen déglu bu baax nag parce que suñu politiciens yi ak yenn intellectuels yi du ñëpp xeeb nañu askan wi ba jàpp ni askan wi jarul taxaw di wax ay propositions techniques parce que amuñu niveau bi ñun nag xeebuñu askan wi te li ñu def ci ñeenti at ci politique gis ni saa suñu duggee ba ci àll bi ba ci village yu gën a reculé nga gis ab baykat bu toog ne la keroog bi ma la gisee nga taxaw assemblée nationale wax lii laa la jàpp ba tey kon askan wi yeewu nañu askan wi kenn dootu leen nelawloo li may wax ni tout le monde est en mesure de comprendre ça dañu ne état dafa soxla ay ressources war a def ay dépenses loolu mooy kër rek kenn ku nekk ci yéen waxuma la këram sax waaye kenn ku nekk ci sa bopp da ngay góorgóorlu pour am loo fàggu dugal sa poche boo ko fàggoo ba noppi nag ngay doog a ne ah war naa jënd carte de crédit ah war naa fay location ah war naa fay scolarité ñaari rubrique yooyu moo yor état waaye Sénégal dafa mel ni état dépense rek lañ ci xam tey nag premier jour campagne bi waaye deuxième jour déclaration ma fas yéene wax sénégalais yi pour ëllëg
lu ñuy déroulé ci campagne bi ne leen lii fas yéene nañ ko def ñu xam ni waxoon nañ leen ni lii mën nañ koo def te fii lañ koy jëlee c'est extrêmement important. Premier élément ci ressource état yi mooy li ñuy wax l'impôt fiscalité moo ëpp ci lu état mun a dajale te loolu ci réewu àdduna bi yëpp la ba mu des peut-être yenn réewu naar yi nga xam ne ñoom pétrole ak gaz lañuy dundee amuñu système fiscal waaye soo demoon Allemagne dem France dem États-Unis foo mun ci dem réew yooyu li ko njëkk a yor mooy l'impôt su ñuy wax l'impôt nag nit ñi dañ naan wuu waa ji su ñëwee moom ñëpp lay taxé déedéet l'impôt mooy ñun li ñu bokk ñun ñëpp naka la ñuy def ñëpp bëgg nañu faju ñëpp bëgg nañu lekk ba suur te lekk lu baax ñëpp bëgg nañu am école bu baax pour seen doom jàng ñëpp bëgg a am suñu fajoo suñu feebaree dem faju ñëpp bëgg a daw ci ay tali yu baax ak leneen ak leneen ñëpp bëgg a am ndox gis ngeen dem ba léegi ndox amul Ndakaaru ñëpp bëgg a am courant comme ni loolu yi ñoo ko bokk lu bokkul ak kenn ku nekk lii seen bët ñu ne kon kenn ku ne na comp ci poosam as tuut loo xam ne du ko faagaagal du ko lor daal koy def ci gafaga bi ñu bokk ñun ñëpp muy trésor public lor rek mooy lépp ñun dañoo am yéene ni dañuy wàññi impôt bi ci kenn ku ne li ngay ci porter impôt bokk na ci mesure yi sax ni impôt sur les sociétés nga xam ne tey mi ngi 30% dinañ ko delloosi ba 23%. kon ku lay defal loolu yokkul impôt bi ñu ne la impôt yi ngay fay yow personne physique ku amul revenu 250 000 francs par mois doo fay fukki dërëm ci l'impôt kon ku lay defal loolu yokkalu la impôt waaye ñu gis ni suñu régime fiscal dafa bàyyi ay pans yu bëri ci économie bi ñu jël ay exonération jox ko ay sociétés multinationales yoo xam ne soxlawuñu ko ñu ñëw di jël suñu alal réew di yóbbu te duñu fay fukki dërëm ñu ne loolu dina fi dakk ak yeneen mesures yoo xam ne ci wàllu l'impôt gi la ñaareelu série de mesures yoo xam ne fas yéene nañ ko def mooy lii nga xam ne yàlla wërsële gënuñu ko muy suñuy ressources naturelles te ki fi nekk sàggan ba dem joxe ko jaay ko laa war a wax sax parce que soo demee ba ñu ne la li nga am ci ressource naturelle munoo ci am lu weesu 10% kooku musiba la loolu lañ ne nun de bu ñu yàlla dénkee réew mi jaarale ko ci yéen li ñu am ci alal muy pétrole muy gaz muy zircon muy leneen kenn du ci ëppale Sénégal dinañu renégocier tous les contrats wala ñu nationaliser ko su dee renégociation bi dafa dëgër waaye munoo nekk ci réew moo xam ne ci 25 pays les plus pauvres du monde la ne yàlla wërsëgal nañu ay ressources yoo xam ne ñoom rek mënoon na régler suñu problème ñu sàggan ba jël ko jox ko ñeneen ñi ñu toog di xooli. leen gàcce gaalaama yéen jigéen ñi yéenay suñuy yaay yéenay suñuy soxna yéenay suñu doom dañ leen war a beral loxo ma ne bu ngeen ñu wóola ba dénkuñu jigéen dina am même droit yi que góor rawatina ci lépp lu jëm ci suuf si ndax ñun bi ñu jàngatee mbir mi dafa mel ni Sénégal góor ñi rek ñoo am droit ci suuf si soo demee ci àll bi jigéen dina xëy di bay bés bu ne waaye nee nañ ko amoo droit moom suuf si moom góor rek ko war a moom ñu ne dañ def réforme boo xam ne ni góor amee sañ-sañ ci suuf jigéen dina ko amee sañ-sañ ci suuf ma jógee ci jigéen ñi nag wax ci ndaw ñi parce que Sénégal suñu population 65% ndaw lañu waaye ndaw ñooñu tey jaaxle nañu ba xamatuñu fuñ jëm li ñuy wax perte de repère et de confiance moo am ci ndaw ñi fi nekk ñëpp ci ndaw kenn ku nekk yaa ngi naan kañ laay am liggéey ak fan laa koy amee kan laay am lu ma teddee ba mën a teral samay waajur benn xale ñemeetul takk jabar à 25 ans moo tax jigéen ñi xaw nañoo tumuraanke du ma ne lapp nag ñun li ñu bëgg su ngeen ñu wóoloo bu soobee yàlla li ñuy wax institution familiale parce que ñëpp xam nañ ni famille moo téye société famille yi baaxee rek société bi baax waaye bu famille yi bonee société bi bon
li nga xam ne mooy famille dafa nekk suñu préoccupation bu njëkk te lii andi famille mooy ñu créer conditions yi ba góor ñi mën a denc jigéen ñi ci loo xam ne du dagan la ak lu neex mën cee am njaboot gu barkeel ñu yar leen ci anam yu baax ak ni ñu suñu maam yi jàngalee valeurs yi ñu bàyyi ci diine ak ci aada loolu mooy defar société waaye pour mu am il faut ñu créer conditions yi ba ndaw bu toll ci liggéey war a mun a liggéey ndax ndaw mu am 25 ans 30 ans te bu nekkee bàyyam a ko jox lu mu nekkee wala ndeyam fi mu dëkk ñemewul génn ci kër gi ndax amul 20 000 francs yi mu fayee néeg xam ngeen ni ndaw boobu xalaat na leneen dul takk jabar. wax nañ leen ni la région naturelle de la Casamance moom rek mun na développer Sénégal waaye day fekk nag ñu jox ko gëddëm li fi am ci potentiel ndax région naturelle de Casamance ba boole ci Sédhiou am na possibilité halieutique mooy ci napp gi lu ne mun nañ ko fee def am na possibilité forestière mooy garab yi am na possibilité agricole loo fi bay mu nangu muy horticulture bi muy maraîchage bi muy ceeb bi muy leneen ak leneen am na possibilité yu rëy ci yeneen ressources naturelles yi ñun li ñu leen mën a njëkk a wax mooy suñu programme programme économique bi dañ koo lal ci li nga xam ne dañoo bëgg am ay industrie ay usines yoo xam ne dañ koy samp fu ne lépp luy ñor fii ñu transformer ko sur place créer des milliers d'emplois pour les jeunes parce que usine mooy créer des emplois